nettali na fa it keroog qissatu Muhsin Diop sëñ Muhsin Diop ca Ndar ñu bari xam nañ ko moom nag du woon sax murit defe naa xaadir la woon wala mu doonoon waaye nag ndeyam moom moo doonoon taalibe bi bëgg sëriñ bi Muhsin nag di ko man alxuraan di ko jàngale rafetle ko lool itam ndeyam nag ne ko bëgg bala ma am lu ma neex daal da nga bindal sëriñ Tuubaa ab kaamil Muhsin ne ko waaw rek saa yu ko ndeyam soññee rek mu ne ko waaw mujj na sax woon ko mbind muy bind ne ko lii moom laa koy bindal fekk naru ci dara ba yàgg benn bis Muhsin tëdd guddi gént gis benn xaritam bu faatu woon Muhsin laaj ko ne ko waaw dañoo wax ne alxuraan ku ko mokkal diisu la laaj ma di la laaj nag yow ndax laaj nañ la ci bi nga faatoon di fekk kooko wattoon na alxuraan kooku ne ko ah waaw loolu de bañ koy wax xanaa alxuraan yi sëñ Tuubaa alxuraan yi ñi yor alxuraan yi sëñ Tuubaa daan moom gis naa duñ leen laaj waaye man ñii de man laaj nañ ma man ci sama bàmmeel loolu nag dal di tiitloo Muhsin lool bi mu yewwoo nettaliwul kenn gént gi xanaa daal di dem ca kaamil bi mu tàmbali woon di bind te waxoon ndeyam ne ko sëriñ bi laa koy bindal mu daal di mottali kaamil boobee ci nu gaaw a gaaw yi ni la wutul yëndalatul noppalootul ba kaamil bi àgg mu daal di koy foofu andil ko sëñ bi ci njaareem bi mu dikkee baax si ci sëñ bi ba nuyoog moom waxagut dara sëñ bi da ko ne bala nga maa wax dara nettali ma sa gént ga Muhsin jaar ak sëñ bi fam jaaroon fa na gént ga demee mu wax ko mu ne ko mbaa amuloo sikk amul lenn looy sikk ci loolu ci ne ci fekk dafa wax ne daf ko ne alxuraan jum doon jurul ju sëñ Tuubaa de du tee ñu laaj kenn fii bi mu waxee loolu sëñ bi ne ko mbaa amuloo lenn loo ci sikki sàkka mu ne ko ah bis ni ki tey de amatuma ci lenn lu may sikki sàkka dal di jébbal sëñ bi kaamil bi dal di delloo yàlla dogal Muhsin bi mu faatoo moom it beneen xaritam boo xam ne xaritu benn bakk na ma gént gis Muhsin moom it di ko laaj ne ko ndax laaj nañ la ci sa biir bàmmeel nee na Muhsin di ne ko kenn laajuma dara di tàllal loxo yi di ko woon naan ko gis nga sama yaram it rëpput suuf lekku ci dara gis nga ma nii dama ni ñimmu moom lépp rek ci baaxuk sëñ Tuubaa loolu it nettali na ko fa keroog sëriñ bi nettali na fi keroog it diggante sëriñ bi ak sëñ Mbàkke Jaxate wax na ne sëñ Mbàkke Jaxate bi ko baayam di indi ci sëñ bi sëñ Modou Asta Jaxate booba mu ngi sëriñ bi daal ñëw njaareem rek ba am fukki fan ak juróom sëñ Modou Asta dikk jóge ci réew ma di siyaare si sëriñ bi fekk sëriñ bi soog a jógee Ceyeen Jolof nga xam ne booba suñ jikkoon a sancal sëriñ bi ci biir dëkk ba foofa la sëñ bi ne kër gu jëkk la sëñ Mbàkke Jaxate moom kon fukki fan ak juróom la ko sëñ Tuubaa jiitoo njaareem nee na mu ne ko kii moom na nga ko fi bàyyi nee na sëriñ bi daa def buñ jëkkee ba xaaju guddi mu fopp sottala gi jox ko ñu jaar ci biir xur wu lëndëm woowu fii këru njaareem gi nekk léegi sëñ bi da ko yàgg a fonk masa jëkk ba diggu guddi day ànd ak sëñ Mbàkke Jaxate jox ko sottala gi ne ko toppal ci man ñu rox ci biir xur yeeg lëndëmaay yeeg dënd yi ba ak si foofu su ko defee mu ne ko fàkkal fii ba mu set ko dee mu buddeet ñax mi ba mu xaw a yaatu sëriñ bi jàpp mu defal ko mu jàpp sëriñ bi julli gi day yàgg ba mujj li sëñ Mbàkke day nelaw fi wetam nee na sëñ Mbàkke nee na ko bon léeg-léeg moo ma saa ànd ak moom te sëriñ bi ku ànd ak moom da lay raw ndax dox bi tubaarkàlla day gaaw nee na bu ma masaa raw ba sama bët teg ko ci moom rek léeg-léeg ci guddi gi dafay am ñu may dogale yoo xam ne dañuy doon lu mel ne gone yoo xam ne dañuy gàtt tuut ba noppi seeni sikkim di buubu fi suuf ñu di ma dogale naan ma may na ci xel dimbali nu may na ci sotala gi loon barkeeloo nee na su ko defee duma leen wuyu nee na xam ne xel ne loolu moom ay jinne lañu ndax dañuy gàtt doon ay gone yu tuut ba noppi gàtt te seeni sikkim di buubu fi suuf wax na ne it sëñ Mbàkke Jaxate nee na ko sëñ bi mas na koo woo nee na gaawub diggi weer la mujj wat sëñ bi nee na gaawub diggi weer boobee bi mu watee sëriñ bi ba noppi
fekk sëriñ bi di yëy gura sëriñ bi dafa yàbbi gura ga boole kawar googee mu ko watoon jox ko yàbbiti gura ja ak kawar ga jox ko ne ko haza xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha nee na sëñ Mbàkke ne ma ne ko loolu de li may gàttab xam-xam am naa lu ma wóor ci ne loolu am nee na gaaw boobee ab yor la ko woon bañ demee ba takkusaan fekk sëriñ bi noonu na ko may naa la fu ma ne nga di ma fa fekk sañ nga yéeg sañ nga fëgg sañ nga ma bett foo amee ci man soxla rek takkusaan googu sëñ Mbàkke war a am lu muy wax ci sëriñ bi dal di koy defee noonu nee na bi mu dikkee bett sëriñ bi mu mel ne ku taxaw ci digg buntu jafandu ci bunt bi di mel ne koo xam ne fa loxo bi di wokk nii ci bopp bi dafa fekkaat kawaru sëriñ bi sëq bay diriku ci kaw loosi nee na mu tiit lool di lox sëriñ bi ne ko agsi bi mu agsi mu fab loxom teg ci bopp suñ Mbàkke jàng dara tufli ci ne ko waaw kay loolu it sëñ Mbàkke Jaxate nettali na ko sëñ bi nettali na fi it keroog wax ne séréeru njaareem si foofu sëriñ bi dëkk diggante la jumaa ji kër sëriñ bi ab dédd la woon boo xam ne séréer si dañu fi daa def seeni xiram boo xamee ne cooroon ñëw na rek ba nawet bi bëgg dikk fi la ñuy def seeni yëf dañ fi nekk ab diir fenn fu ne ka fa dàq xiram ñëw ñu bokk fii def yi ñuy def su ko defee yi nar a xew ci at mi yëpp des leen ko fee woon ci jaayeelug yàlla am na góor gu sant Fay boo xam ne wax na ne fii sëriñ Fallu moom sëriñ Fallu doomi sëriñ Sooy bu fii mu dëkk fii ne góor googu foofu la dëkke woon góor googu it moo jur ku ñuy wax Moomi Fay taalibe sëriñ Sooy bu gi tudd Ahmadu Jong denc na ko ci soxnaam la bokk mu ne bàyyi Moomi Fay moomu it li tax mu tudde Moomi Fay moomi jamono yi Moomi Fay juddoo te jamono ji naqari lool moom sëriñ bi moo wut lëf ci dugub te boobu dugub jafe na lool dimbalee ko bàyyi bi ci ngént li ba noppi wut tur woowu jox ko Ahmadu Jong ne ko yutal góor ga Ahmadu moomu it yàlla dogal na moomu ju denc Moomi Fay moomu fekk sëriñ bi daa bindu ab téere bind ca kaw téere ba moominatu maanaam won góor gi ne ko nañ ko tuddi soxna moomi joxum Ahmadu Jong nag dugub ji ak téere bi ñu bind tur wi mu yët góor ga ba kooku ñu tuddee ko ba màgg sëriñ bi far ko mayaat góor googu nag mi ngi dëkkoon ci séréer yi njaarim yooyu fa la newoon ci waa séréer bi yooyu féetee kër sëñ Bay Saar sëñ Sooy bu nee na kooku góor googu moo ko doon nettali lii ne ko ci maamam lañ daan nettali yi ñoom ñëpp xam nañ ko wax ne am na bis ñu def foofu yi ñuy def ci dëdd boobu ci njaareem muy kër sëriñ bi ak mujj di jumaa ji def yi ñuy def nee na biñ àggalee kenn ku ne di nettali li mu gis benn séréer bi ne man de dañu li ma gis mooy damaa gis lu mel ne jaan joo xam ne day tàmbalee ci sow wuti penku bu ñëwee ba toll fii wër mel ne lu jëm Saalum te gudd lool di yooxu te buy yooxu saxaar di génne ci gémmiñ gi maanaam loolu mooy raayub saxaar boobu ak saxaar gi ciy jaar kon kooku moom la gisoon ki ci desit ne man de li ma fi gis mooy dafa fee gis ak tabax gu gudd goo xam ne rëyaay bi guddaay bi yéemu na bis bu ne nag ay mbooloo di dugg ci biir danañ ci dugg lu mat juróomi yoon bu ñu ñëw dañuy yor lu mel ne taxaween di raxas seeni tànk bu ko defee ñu dugg ci biir di deyaate ba yàgg ñu génn ku ne dem bu yàggatee ñu ñëwati ba muy juróomi yoon ci bis bi nga xam ne kon kooku moom it jumaa ji ak julli gi nit ñuy julli ak sottale yi ñuy jàppee loolu la gisoon kenn ki it ne man de dama fee gis lu mel ni sëriñ goo xam ne daal moom doy na waar te itam dafa mel ne fu waay nekk rek loo am da nga koy roñ di ko yóbbu nit ñaa ngi mel ne xorondoom daal fu ne rek defuk saaw di ñëw loo ñu yanu naan doñ di ñëw di ko sipil te it li ma ci jaaxal bi mu dikkee nit ñi doon tuddee ay sëriñ ñoo doon ay taalibeem ñoom kooku nag moom moo ci gën a gis mbir mi moom kooku moom sëñ bi dëgg la gis moom waaw loolu it nettali na ko wax na ne góor googu di bàyyi Moomi Fay
ba nga xamee ne moom jébbalu na ci sëriñ bi dafa dem ci garab goo xam ne dañ ko daa wattandiku lool def ko seeni xamb ak seeni xiram yàlla dogal garab gi daal matt mu neex matt lool mu ne garab gi daal tey danaa ko taxan yut sëñ Tuubaa léegi bi mu ko waxee seen waa kër ñëpp dañoo ñëw di ko seetaan ne rek tey ñu gis moom day dee moom waaye nee na mu laxasaayu rek dal di yéeg daal di tàmbalee gor garab gi nee na bi mu dóoree si yu jëkk bi dafa dégg lu yooxu ca kaw ñëpp dégg yooxu yi mu ne ko saytaane rek nga doo garab gi da ngaa taxaw ci wetu garab gi di yooxu waaye man faaliwuma la di gor rek nee na muy yooxu muy gor ba yàgg yooxu gi gën a suufe muy gor yooxu gi gën a suufe muy gor ba déggatuñ dara garab gi ni jirim mu tagg ko fejarte ko defar ko ba mu mel ni mattum jalamaan mi sëñ bi daa kii mu taxan yut sëñ Tuubaa dara dalu ko nettil na fa it ne jumaay Tuubaa ji bi nga xamee ne ñu ngi koy tàmbali sëñ Mbàkke Buso moom sëriñ bi daf ko wax ne ko yow la ma la sédd mooy fexeel ba na jublu xibla wax na ne sëñ Mbàkke sonn na ci lool wax na ne sax dem gi mu demoon Makka wóorli ko fa xam-xamu biddiwam boobu rek ba gën a mën a natt jumaay Tuubaa ji loolu la ci jubloon wax na fa itam ne sëriñ Asan Njaay dafa am bis muy jàpp waxtu timis ci këram ba yàgg mu jekki-jekki fekk loolu yàgg na nee na mu jekki-jekki ne waa kër gi ci sëñ Tuubaa daal lu mu wax rek des na ko gis daf maa xamaloon ne ma yokkat Asan bala ngaa génn àddina lu picc yi wax lu njanaaw yi wax da nga ko xam te fi mu toll kat mboolem lu picc yeeg njanaaw yi di wax maa ngi koy xam patax yii fekk ñaari pitax a ngi nekk ci kanamam mu ne leen pitax yi kat fii ne li ñuy kuug ji ñuy wax menn mi dane morom mi fu nuy fanaani tey mu ne ko xanaa garab gee ñuy jànge alxuraan nan fa fanaani fi ñu koy waxee ñaari pitax yi naaw jawale garab googee tong fa fa it taalibu sëriñ Aliou Diouf làmbaay boo xam ne dafa mas a ànd ak sëriñ Aliou Diouf dikk itam ne sëriñ Asan Njaay dafa am bis muy jàpp waxtu timis ci këram ba yàgg mu jekki-jekki fekk loolu yàgg na nee na mu jekki-jekki ne waa kër gi ci sëñ Tuubaa daal lu mu wax rek des na ko gis daf maa xamaloon ne ma yokkat Asan bala ngaa génn àddina lu picc yi wax lu njanaaw yi wax da nga ko xam te fi mu toll kat mboolem lu picc yeeg njanaaw yi di wax maa ngi koy xam patax yii fekk ñaari pitax a ngi nekk ci kanamam mu ne leen pitax yi kat fii ne li ñuy kuug ji ñuy wax menn mi dane morom mi fu nuy fanaani tey mu ne ko xanaa garab gee ñuy jànge alxuraan nan fa fanaani fi ñu koy waxee ñaari pitax yi naaw jawale garab googee tong fa nettil na fa it taalibu sëriñ Aliou Diouf làmbaay boo xam ne dafa mas a ànd ak sëriñ Aliou Diouf dikk ci sëñ bi siyaare si nee na fekk nag ca làmbaay këram ma nga fa wut wanag woo xam ne dafa wut ak xabb def ca ndox wut kum def am pep di xontu ay picc yoo xam ne dañuy ñëw di fa tong di fa naan ak a lekk ci dugub bi bi muy ñëw nag mu batale waa këram ne leen lu yàgg ndox mi bu mu fi ñàkk mukk ak dugub ji na ngeen di duyaat fii di fi indi yi dugub nee na bi ñu ñëwee sëriñ bi téy leen fi lu yàgg loo xam ne yàgg na lool xam naa waa kër gi ñoom fàtte nañ loolu seen xel génn nañ nee na ñu toog ba yàgg benn baaxoñ jekki-jekki sab ne xaax nee na mu ne baaxoñ bi de nee na ma sa waa kër ñi di ba nga fa jógee lañ bàyyi la nga leen santoon picc yaa ngay jaaxle lool di sab amatuñu lu ñu lekk amatuñu luñ naan nee na mu dal di bañ delloo mu fekk na mu ko waxe woon rek noonu mu deme na nee na ñu toogati ba yàgg foofa ci réew ma baaxoñ ba jekki-jekki sabati nam defoon sab nee na mu dal di tudd yàlla ca kaw dal di daanu fi suuf mel na lu yurub jël di fëliñ ba yàgg mu teg njëram di wéy naan te baaxoñ bi bu ngeen xamoon li mu wax du ngeen talatee lekk du ngeen talatee naan
dina tukki na te diir bu gàtt da ngeen dégg xew-xew boo xam ne da ngeen xam ne lii ma leen wax dëgg la. nee na diir bu gàtt lañ ca teg ñu daal di yëg xew-xew dikk gi sëriñ bi dikk Touba. dikku sëriñ bi Touba it sëriñ bi nettali na ci wax na ne dafa am bis sëriñ bi yónnee si sëriñ Amsatu Jaxate ne ko da ko wuy si njaareem te gone yi ñoom ca mën a àndal mu ànd ak ñoom ñëw muy moom ak sëriñ Sohaybu ak sëriñ Saaliwu ak sëriñ Abdou Lahad nee na fekk sëriñ Abdou Lahad moom yoon wi sëriñ Amsatu mujj njaareem moom la àndal. nee na sëriñ Amsatu ne kon yéen ñaar ñi nga xam ne yéen fa gën a gëj kon yéen lay yóbbu. nee na moo waral mu ànd ak ñoom ñaar bi ñu agsee nee na ñu ngi fi gonte ajjuma fanaani ndaam xëye ndaam dox ba Mbàkke xëye Mbàkke duggooto ak si njaareem ci gaaw bi. nee na gaaw boobu bi ñëwee yëgal nañ ko sëriñ bi ci guddi ba mu ñëwee fi jigéen ñi di jàng mu ubbi palanteer bi déglu njàng mi ndax da ko daa baaxoo def léeg-léeg mu dem fab dara yët leen léeg-léeg mu dem dikk boobee mu ñëwee di déglu njàng mi nag biñ daataa jàng ci lañ ko yëgale ne ko sëriñ Amsatu dikk naa ànd ak gone yi mën na leen waa baax na nañu toog dana leen woo. yàlla dogal ñuy jàng di jàng ba yàgg mu jóg ne bërit ñi di ko séen mu dem ñu defee ne day dikkaat ci nit yi ñoom boobee lañ ko mujj a gis. ci guddi ga it ba ñu toogee ba naka ñoo xam ne nag sëriñ bi du leen woo sëriñ Amsatu dem na nuyu ji sëriñ Moodu Moustapha ci këram ci njaareem. nee na gaaw boobu fekk na sëriñ bi ubbi lu yàgg dikkatul ci jàkka ji ba gaaw boobu nag ñu xëy di yéene di wax ne sëriñ bi nee na ñëpp julli si takkusaan muy takkusaanu gaaw boobu nga xam ne daal nee na mbooloo ma fa daje daal mën a toll mu si su ko gis. tubaab yi sax dañoo tëj seeni bitik ñëw ak naari béeru di jàpp ci seeni gone ak seeni doom ak seeni mbindaan ak yëpp rek ndax rëg-rëg gi ne daal ñu ngi ñëw seetaan ci fii li fi xew lu mu doon. bi nga xamee ne sëriñ bi julli na takkusaan ba noppi ca gaaw ba fekk na nag mujj gi yëpp sëriñ Mat Lamin Jóob moom la taxool. nee na bi nga xamee ne loolu am na sëriñ bi ne sëriñ Mat Lamin jàngal tàmbaleel ci suuratul baqarati ci njëlbeen bi. nee na sëriñ Mat Lamin tàmbalee ci alif laam miim ba ci ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun. nee na sëriñ bi ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko attib jullit ñaangoo jàllal. nee na mu tàmbalee te inna allazina kafaru sawaa'un alayhim wa ansartahum ba ci wa lahum asaabun azim mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko attib yéefar yaangoo jàllal ne ko jàllal mu jàll. wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa ma hum bi muminin ba ci walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim wa inna allaha ala kulli shay'in qadir mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko atteb naafiq yaa mu noonu. ñett ñooñu rekk fi ne jullit bi yéefar bi naafiq bi. foofee la tàmbalee waxtaanam woowee ñuy wax selewut di wax di tomb di leeral di wax di tomb di leeral ba ñu noddu timis mu jóg julli ji ba mu jullee ñu defe ne delluwaat na ci kër ga waaye biñ noddeegee lañ daal di séenati ndekete diggante timis ak gee ci biir jàkka ji la ko nekk ci mihrabam yooyu. muy kon jiite na gaaw boobu julli geega julli geegoogee nag la mujj jiite si ci jàkka ji di jullee ci biir kër ga. sëñ Mat Lamin ne sëriñ bi nee na sëñ Mat Lamin nee na ko diggante boobu bépp nag muy def rek ne ko fu ma toll rek bu waxtu wi jotee liqaamal. léeg-léeg mu yëngutu mu ne ko kooku Mat Lamin mu ne ko waaw mu ne ko waxtu wi dafa jot mu ne ko waaw mu ne ko liqaamal. bu ko defee mu liqaam ci bitti fi mu toll bu biyee mu ne ko aksil ci biir mu aksil mu liqaam. noonu lañ toppoo ba ci fajaru altine ji julli na ko. tisbaarug altine nag la ñëw biñ noddee nuyoo déggul dara mu liqaam déggul dara foofa nag mu tàmbali faa jaaxle ba ca talaata ji ca ngoon
it ba tey rek àll ne ca ndaw mu soog a jaaxle nag lool nag soog a dikk ci sëñ Modou fekk sëñ Modou moom itam ma nga kër sëñ Balla Coro mu daal di koy xamal ne ko rek kër gi daal mat naa seet si fi mu ne ñu soog faa àndi nag dikk bi ñu dikkee rek yem nag ci xew-xew bi mu loolu nekk talaata ci guddi ci ngoon ba mu ko defee mu ne ko kon nag taxawal nekk di ko toppatoo ma ñëw yëgali ko commandant ndax commandant war ko yëg ba mu demee wax ko it kooku ne ko loolu daal lu ngeen ci bëgg nag ñu ko xanaa yóbbu rek Touba leen loolu nag man duma ko sañ xanaa nga xam ne mboolem la fay alal dañ koy dajale indi yut ma garanti ma ko ndax sama dàq xaj na ci su ma defee loolu sama lu ne xaj na ci te it ku bari woon histoire la it fokk nag danaa dem ba tiim ko ba xam ne lii lu wér la ma soog ko wax ñu nangul ko loola mu dikkal boppam ba tiim ko dajale xaalis bi teg ci loxoom ñu soog a fopp sëriñ bi indi Touba toppatoo ko li nga xam ne rek ni la amee woon ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam fajarug àllarba gi ci la ñu noppi ni ki nga xam ne yonant bi dañ caa nekk ba jigéenal des bi ñu noddu fajar ñu bàyyi dem noddu julli dikkaat àggale moom it noonu lañ ko def ña ko teewe woon it Abdourahmane Tandari yi sëñ Mat Lamine Diop sëñ Mandumbe sëñ Ibra Fati waaw ak lim daal ñam ci limoon ñenn ñi dama leen a fàtte xaalis boobu bi nga xamee ne yóbbu nañ ko commandant mu njaareem bi def leen ne ndax wàññi ngeen ko ñu ne déedéet mu ne leen ndax peese ngeen ko ñu ne déedéet ñu ne leen ndax tëj ngeen ko mu ne déedéet muy juróom-ñaari gaal yoo xam ne gaal yi yooyu mel ne pañe lay doon yoo xam ne moom ay dollar lañ feesee dell moom ak yeneen gaal yu mag yoo xam ne moom it ab xaalis la fees boo xam ne dañ ko ci bés biñ koy ubb ñaari dañoo dénkliku mbooloo dénkliku di bés mu soog a nangoo ubbu noonu la toll waaw moom it nettali na ci loolu keroog nettali na fa it keroog qissatu Muhsin Diop sëñ Muhsin Diop ca Ndar ñu bari xam nañ ko